xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD ci coow li nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante kii di Coromakhou Mandela di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal te mu daal di nekk biir Walfadjri moom ak kii di Aïssata Diop Fall te muy journaliste bu kenn dootu présenté tamit ci réewu Sénégal te muy njiitalu groupe de presse en ligne bi ñu dippee Public SN daal dinay am lu ci daal di bees coow loolee nu mu demee woon moom mooy que ne kii di Aïssata Diop Fall moom mooy yëkkati woon ay kàddu daal di koy jëmalee ci jëmm journaliste bii di Coromakhou Mandela te si li ni mel kii di Coromakhou Mandela daal di wax que ne kii di Aïssata Diop Fall da koo daal di diffamer yàq deram daal di koy sosal loo xam ne amul li ni mel nag moom moo sababoon kii di Coromakhou Mandela porté woon plainte daal di koy jëmalee ci jëmm journaliste bii di Aïssata Diop Fall ginnaaw nag plainte boobee kii di Aïssata Diop Fall convoqué woon nañ ko ci kanamu yoonu réewu Sénégal daal di koy auditionné ba noppi daal di koy relaxé waaye nag coow loolee barki démb ci biir tribunal grande instance bu Dakar si lañ daan amalee procès bu njëkk si bi nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante kii di Coromakhou Mandela ak kii di Aïssata Diop Fall ci procès boobee nag ginnaaw ba ñaari parti yëpp teewee juge bi daa mujjee jël ndogal daal di koy dàq ba le 5 mars 2026 bu ñu jëm donc coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Coromakhou Mandela di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal moom ak kii di Aïssata Diop Fall te si li ni mel ginnaaw bañ ci njëkkee woon a convoqué kii di Aïssata Diop Fall daal di koy auditionné ba noppi daal di koy relaxé nañ daal di xam que ne procès boobee dinañ ko daal di àtte ci réewu Sénégal le 5 mars 2026 bu ñu daal di jëm. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.